bi ñu dippee découverte nag ni ñu leen ko waxee woon di dañ di dox ay jéego di gëstu ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba rawatina dëkk yi nga xam ne nii moom moo ko sancoon waaye fépp foo xam ne nii bàyyi na fa ay jeexit ñu teg fa suñu tànk ngir gëstu fa. ci kaw noonu nag tey ci la ñu ñëwee fii ci Touba ci gox bu ñuy wax Ndaamaatu nag ñu ñëw fi ci barab bu mat a bàyyi xel muy jàmbaar di liggéeyaa kon boo xam ne nii àndoon na ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci liggéey bu sell boobu mu doon amal di ko defal kilifaam sunu sang Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. kooku nag buñ ko waxee moom moo di ngelamu nag moom moo di daamar ji Serigne Touba daan àndal mu di loolu ñuy wax fas wi nga xam ne kon moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba daan àndal liggéey boobule nga xam ne nii ànd na ak Serigne bi ci ay gox yu bëree bëri. fas woowu nag teral gu ko suñu borom teral gu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba teral wala ngërëm lu mu làq ci ku tedd ki tax na ba fii ñuy wax nii loolu day feeñ ci ay mbiram. tey fii ñuy taxaw di àddoo fi lañu ko def mu nekkoon lu am solo lan mooy taarixam nan la ñëwee ci sëñ Touba ak lan moo sabab ñu denc ko fii Touba ba léegi ay nit di fi teew di nemmiku barab boobule di ko ziar ci kaw loolu ci la ñuy ànd ak yéen découverte. lillahi rabbil lazi xad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu hida. ngelamu moom mooy daamar ji nga xam ne nii moo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba liggéey bu sell bi mu doon defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fas woowu nag gannaaw bi ci sëriñ bi amee yitte ci la jox ndigal kenn ci mag ñi ngir ñu dem wuti ko. ci kaw loolu nag jaar na ci ay gox yu wuute ci biir réewum Sénégal sëriñ Mor Sànqe mi di ñu jox cosaan li bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo daan saytu fas wi sëriñ Mor Sànqe. bismillah maanaam bi nga xamee ne yebal na ngóor mu wuti Saloum di raas di seet ci kër yi di xam nga booy wut lu mel noonu fokk da ngay xaw a bañ kumpa da ngay béree jaale. ndax loolu ci ndigalal Sëñ Tuubaa la woon. loolu yi mu ko defee woon. moom ngóor si bi muy dem di wuti loolu. waaw ci ndigalul Sëñ Tuubaa la ko defee. moo ko yebal. waaw. moo ko yebalee njaaree mu dem Saloum di wër ci kër yi di bañ kumpa di def koo xamee ni bi daal da ngay mën muuge li ñuy wax mën muuge da nga koy def ndax boo dee raas loo xamee ni bii li ngay raas xamoo fu mu ne te it mënoo koo ñàkk am fokk nga sonn. dem na fi barab boo xamee ni bii ba mu fa demee kër gam dem dafa xaw a taq dafa nekk di ko buub di ko bale ba kër ga set muy bale di bale ci biir kër gi ba mu set boroom kër gi ne ko ah moo yow ndongal yi yow foo bàyyi ko mu ne ko ah man de maa ngi bàyyi ko fii ci weti Bawol mu ne ko yow de wax dëgg yàlla ku mel ni yow de xam naa doxagul ba ñëw fii de mu ne ko ah waaw man de ki ma fi yabal si day may itam defe naa bëriwut ku mu yabal fii ci barab bii ne ko de nga ma bi ma ñëwee ba tolloog sa koñu kër gi dafa am lu ma fi xelmati loo xam ne méngoo nag la ma ku baax ka wax ne ma daal moom laa bëgg nga wut ko andi ko te it yetti fukk laa koy jënde yetti fukk laa koy jënde du ko ëpp du ko yées waaw nee na mu nekk fa di waxante góor gi ba góor gi ne ko léegi kii nga bëgg ni nga ko bëggee mu ne ko boo ma ko dee sarax mbaa nga di ma ko may mbaa nga di ma ko jaay loo ma ci def rek mu ne ko jaay gi de moom danaa la ko mën a def
mu ne ko danga ma koy jaay mu ne ko waaw mu ne ko bisimilah mu ne ko loo ma koy jaayee mu ne ko fanweer de laa la koy jaayee waa ñu ne ko fanweer nga ma koy jaayee mu ne ko waaw mu daal dindi fanweer bi daal ko koy jox mu ne ko nag léegi kon day daamar ja day moom ma nga ne xanaa ma wutu buum defal la ko ci nga téye ko ba fa ngay jëm ndongo la daal di def noonu mu jox ko buum gi mu def ko ci baat fas wi xam nga fas wu ndaw day bari bërti bërt waaye nee na may naxanteeg moom rek ndànk bañ génn kër gi may naxanteeg moom ndànk bañ génn kër gi nee na may defi pexe rek di defi pexe rek ba am lu ma dimbale ma am fu ma ko teg ba ma ko fa tegee di dawal noog maag loola nuy daw ba ak si Mbàkke ma ne saam xel day leemu dal nee na ma dal di wàcc wommat ko moo ko wommatee mu nangu ma dox ak moom ba nu génn xuru Mbàkke bi ma daldi ne léegi kat bu ma yeboo daldi wut nag léegi feneen fu ma ko teg ndax njaareem xaw na fee sori nee na may naxante ba yàlla dogal ak wata romb ma fa ma taxawloo ko mu taxaw ma ne ko sëñ bi de man jëmm ji de dama bëggoon ku ma ci dimbale ba ma yóbbu ko njaareem mu ne ko njaareem mu ne ko waaw mu ne ko mu ne ko jëmm ji de fi mu ne nii moom boroom day moo ma ko yónni mu ne ko boroom ban mu ne ko boroom njaareem Sëriñ Tuuba mu ne ko Sëriñ Tuuba la ko yónni mu ne ko waaw mu ne ko waaw kon fexeel bañ teg ko ci ñu defi pexe ba dugal ko mu dugg toog ak moom téye buum bi nee na ñuy daw ba ak si kër gu mag mu ne ko fii lay wàcc waaja daal di wàcc ak façon ni boobu mal wu dër rekk la nee moo daal di wàcc daal di womat ba dugg kër gu mag ba dugg ci biir kër sëñ bi yàlla dogal mu àgg bi mu àggee di fexe ba am fu mu ko wékk gis sëñ bi ne ko Mbàkke de dem naa ba ñëw mu ne ko waaw la ma la yónnee woon mbaa am nga ko bokk mu ne ko waaw moom de am na lu ma am de ndax sëñ moom boo koy wax danga koy wax lu wóor loo xamee ni bii moom boo ko gisee dana daal di xam li ko tax a jóg bi ñu ko waxee sëñ bi daal di jóg ànd ak moom ñëw ba gis ko wër ko xool ko ne ko ak sax nii de laa ko bëggee woon. moom Ngélémou gannaaw bi mu nekkee ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ba làq ngërëmam Serigne bi daf ko gërëm waaye nag boole ko ak Serigne Dame Abdourahmane Lo boole ko itam ak yeneen i mag ci yoonu murit ku ci mel ne waajuru Serigne Mor Sànq mi nga xam ne ni moom moo ñuy nettali xibaar bi. gannaaw loolu nag ci la ñibbisee ci dëkk bu sell bi di Touba waaye am ay digle ak dénkaane yoo xam ne ni Serigne bi daf ko dénkoon Serigne Dame Abdourahmane Lo ak mboolem mag ñi daan saytu Ngélémou ñu teewluwaat ci Serigne Mor Sànq. ndaw si muslim yi tey moom la woolu boobu moo ñoo nekk fii ci daara ji booba daara la moom sama baay ñoo fi nekk sama baay tudd Babacar ma Demba Sànq moom mu tudd Babacar Kanji sëñ bi woolu maam sëñ Daam ci Daaru Alim
loo mu waalu ko mu ñëw moom demee yàllaate mu fanaan mu yendu fanaan ba guddi Baye Mbay sëñ bi wax ko lii nga xam ne moo ko tax a jóg ñu ànd mu ne ko kaay ñu dem mu woon la ko sëñ bi ànd ak Baye Mbay sëñ bi ànd ak maam sëñ Daam ñu ànd dem ba fa faso mu ne ko Abdourahman mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahman mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahman mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahman de jëmm ji laa lay wooye jëmm ji moom laa lay wooye mu ne ko waaw Mbakke mu ne ko jëmm ji moom laa lay wooye jëmm ji nag gan la fi waaye gërëm naa ko ndax li nga xamee ne bii moom laa bëgg te di ko wut te di ko liggéey moom mi dimbale na ma ci jàppale na ma ci moom laa lay wan bëgg nga saytul ma ko toppatool ma ko ñi nga xamee ni laa leen gërëme yéen ñii de Sëñ Daam ak say kem ni ma leen gërëme xeesaak ñooyam ni ma leen gërëme nii laa ko gërëme de jëmm ji gërëm naa ko de muy kan jëmm jooju jëmm jooju mooy ngelambu mooy fasu yi mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag dama bëgg nga yóbbu ko boo demee ba kër Balla boo fii kër Balla rek lañ koy wax fii mooy ndaamaatu waaw boobu kër Balla lañ ndaamaatu gi pëliyee ko ci ñoo ko tudde bu ñu suppoo jaar fii dem ci dëkk bi ñu ne fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko ndaamaatu loolu moo indi ndaamaatu ji waaye kër Balla moom lañ ko daan xam ko njëkk moo doonoon dara ji yàllaate mu ne ko waaw fere yi fi nekk yaa ma doy ci yor ko dama bëgg nga yor ko ñi ma leen gërëme laa ko gërëme mu ne ko ma ko yoral bu baax yor bu baax a baax maam Sëñ Daam daal di woo Baye Mbay Kanji mooy bàyyi soxna si mu ne ko mu wuyu ko boobu mi ngi fii ci daara ji ñu wuyoo ñu jottali ko ba mu agsi mu jaar daara wala ñu wax ko ñu ne ko ma nga ca daara ja mu door a agsi bi mu ñëwee dégg nga maam booba timis si sax fëkk na yàlla ate bi nga xamee ni bii loolu am na bi mu ko waxee rek moom booba la ko fa daal di weesu moom daal di wii uti njaareem dem na njaareem ba booba daal xam naa ci waxtu xam nga nun booba dandut mën a takk yooyu waaye booba xam naa guddi na lool ni mu dem tëdd ca buntu jàkka ja ba mu tëddee ci buntu jàkka ja ba nga xamee ni bii waxtu yi natt yooyu sëñ bi def jot na sëñ bi daal di jóg daal di ñëw jiit léegi maam Sëñ Daam bi nga xamee ni bi agsi na ba ci bunt bi fekk mbay mii tëdd mu ne ana kii góor bi yaa ngi jële daal di jàll moom maam Sëñ Daam ne ana kooku ana kii ku mu ne ko Babacar mu ne ko Babacar mu ne ko am nga yitte de waaye baax na ñu daal dugg ci biir nekk ci biir ba waxtu wi kii ba mu mat ñu génnaat biñ génnaatee sëñ mag bi daal di jàll maam Sëñ Daam ne ko Babacar kaay mu topp ci moom ñu ànd ba àgg fa nga xam ne fa lañ ko yeewoon
maam sëñ Daam ne Babacar mu ne ko loo mu ne ko Babacar mu ne ko loo mu ne ko Babacar mu ne ko loo mu ne ko ah ndigal de moo ma fi jot ma di leen ko jotal dama bëgg nag ndigal lii ma leen digal ñor na ñor goo xamee ni bii ci ki ma ko digal ak man mii mu ma ko digal nim ma ñore na leen ñore na leen digal li ñore te it taamu leen ci fere yi moo waral sax ma wax leen ko léegi ma bëgg nga yóbbu ko soo demee ngeen yoral ma ko sëñ bi nee na ko nag sëñ bi nee na ko sëñ mag bi nee na maam sëñ Daam du ngexal te itam daal aldiwut daal mu wax ko mu ne ko nag Babacar yeewil yóbbu bi mu ko yeewee am na ay yére yuñ ko takkaloon waaye da ko womate njaareem ba agsi Daaru Alim bi mu agsi Daaru Alim dañoo tekki yére mu indiwaat jëmm ji bi mu ko indee fii ci ngelamu fii ñu naan ko ngelamu ba tax ñuy ngelamu bi mu ko fi indee ak gisa fi nam yàllaate mu ñëw bi mu ñëwee sama baay daa di koy taxawal biñ taxawee mu ne ko Baay Mbay ne ko kon de xanaa dañ koy wutal fii ab barab boo xamee ne bii li muy def da ko foofu la koy def sama baay daal di futti ko daal koy gasal yeer mu mag a mag mu yaatu wut ab tax lu mel ni tax fas yéene lépp loo xamee ni bi war naa mën a bàyyi ko ci moom lu ne rek dañ koy taatan def ko ci biir pax mi. gannaaw ba Serigne Touba wooloo Serigne Dame Abdourahmane Lo ñu woolu Serigne Mbaye Kandji ak Serigne Babacar Sànq mi nga xam ni moom mooy waajuru Serigne Mor Sànq mi ñu seqal jataay bi fa la ñu jëlee ngelamu ca dëkkub Njaareem indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba. ngelamu nag am lu bari loo xam ne wute na ko ak yeneen fas yi daan jëfandikoo café waaye tamit yeneen yu bari yoo xam ni daana ko doxe mu di doxalinu yéemoon sax mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko daan saytu Serigne Mor Sànq am na lu ñu ci xibaar. ñu nekk ca loola ñu yeew ko ku baax ki waxoon na ko ne waxtu woo xamee ni bii am nag soppi ko dana leen ko won da ngeen ko xam ndax du bari ab ngexal du bari ab woote du bari ab lenn lu dut dégg nga maam day taxaw ba mu yàgg rek léeg-léeg mu góor waaye góor bi du yàgg te it du sore du jege du jege de bu ngeen gisee nag mu soppiku nag ci melo yooyu bu ngeen yeboo ngeen di ko bàyyi xel lépp mu waxaale ko Baye Mbay dikk fii bi nga xamee ne bii ñëw nañ fii ba toppatoo barab bi ba defal ko nii bi juróom-ñetti koñ la woon nii bu mag lañ ko takkaloon mu ne ci ba foofu fii mu nekk nii niveau bi ba fii mu nekk nii génn ko ba mu jógee Njaaréem ba ñëw ba fii nii bi ba mu ci nekkee ba fii mu ne niveau bi génn ko bi nga xamee ne bi loolu am na ñu yeew ko fi ndey muslim yi daanañ dem di rooti teenub kër ñang bii danañ fi fanaan mook sama ndey danañ fi fanaan dégg nga maam daanaka ak bagaan duñ ko fa am mbaa cale yem waaye fi mu ne nii loolu
doonte xam nañ mar na wala marut du tax fi mu ne nii ku ko ak si taaj ko mu daal ciy def gémmiñam du ko def de li feek Baye Mbaye dikkut ne ko bisimilah du ko laal ak lu mën a doon na bu ñëwee moom moo koy wax ne ko bisimilah mu daal tàmbali bu dee naan mu naan bu dee lekk mu jox mu lekk waaye kenn déedéet nekk na fi ba ni mu wàcc liggéey loolu moom mosu koo nangu moom du ngexal du def dara taxaw rek wala li waa saabi samil xalaayeen madaajalool xaamil sibaayim haasa wa inni yawma suu aw jaahim mumtaxiyan aw na mujibi daahim. loolu kon di firndeel ne Ngelamu moom ku déggoon ndigal la rawatina kàddu yu daan bàyyikoo ci mag ñi nga xam ne nii ñoom la ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba boole loon waaye nag ngërëm li nga xam ne nii Serigne bi gërëm na ko nekkoon nañu fes lool ndax gannaaw bi mu fi bàyyikoo wuy ji suñu borom dañu ko waajal lépp loo xam ne nii danañ ko waajale ab jullit ba yegg ci sax jullee ko waaye denc ko ci barab bu sell bi di Touba Ndamaatu fan la jaar ba àgg foofu yëpp ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moom la ñu fas yéene seq ak yéen ci biir découverte ci lañ leen koy leerale ci ab fàttali nag Serigne Mor Sànq mi nga xam ni moom la ñu seqal jataay bi bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo daan toppatoo fas woowule ba seen génn àdduna sax teewe na ko Serigne Daam Abdourahmane Lo itam moom moo ko jullee mbokk yi ñu di leen jox dox daje ci ñaareelu xaaju découverte ci toubamourides.com ci lépp loo xam ne nii xibaar la bu bàyyikoo ci Ngelamu fii ci Touba Ndamaatu. مكان ما نخاف من سر النقم وابلنا الآداب والمسايا وكوفنا فات والرسايا وابلنا إرسالاتي وكوفنا الكسل في الأوقات. te loola war a tane ci moom bu gooree bu jógee dana yëlbu moom day ba mu jógee yëlbuut waaye nag taxaw na fa ba takkusaani suuf mu door a àggaat suuf daal di goor sama baay Baye Mbaye daal di woo sama baay ne ko kaay seet man kat fi mu ne nii moom ca yor ba fi mu nekk nii kat moom dafa ma xaw a jaaxal ndax goor na fi yaari yoon waaye bu ci nekk da nga bu ci ne dafa jóg te bi mu jógee yëlbuwut defu dara te mi ngi nii taxaw rek nes tuuti jant bi soo ñuy waaj julli timis mu àggaat suuf bi mu àggee suuf dafa daal di tàllal ay cëram ay tànkam sama baay ne lii nag de moom gan la moom sëñ bi de waxoon nañu neenu waxtu woo xamee ne bi gis ngeen mu soppiku na ngeen daal di dikk Daaru Alim wax ko sëñ Daam digaloon naa ko ni nga xamee ne bii ni la ko war a def bi yàllaatee mu def noonu mañ yaakaar ne nag fi mu ne nii moom daal day noppalu li nga xamee ne bi yàlla dagal na loolu am mu daal di ne sama baay gannaaw noppalu na de te li ma sëñ bi waxoon li ma sëñ bi waxoon
def ni ma woon boo demee soo xamee ni bii de loolu yi nga xamee ni bii moom la doomu aadama yi di def mu yàllaate muy dox ba àgg ca ba def ko na nga ca dem boo demee nga taxawu ko ni ñuy taxawoo doomu aadama nga sang ko sàng ko jullee ko ñu denc ko ba nga xamee ni bii dem na ci Daaru Alim wax ko maam sëñ Daam maam sëñ Daam dafa topp guddi yi ñu ñëw bu ñëwee ñu daal di defar loolu ñu defe ko noonu ba mu àgg mu ne waaw ku baax ki day lii di la joxoon ndigal maam sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu itam lii la ma joxoon ndigal ne ma na ngeen ko taxawu bu ngeen ko taxawoo it ngeen gis da ngeen gis ak soppiku ci moom boo xamee ni bii bu àggee ci war a matal dana ko feeñal loolu wane woon na ko kon parce que dañ koo taxaw waajal ko ni ñuy waajalee waaw ni ñuy waajalee doomu aadama nga xam dañ koo sang ko jullee ko laa sëñ Daam moo ko jullee waaw sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jullee ndax moom la ko sëñ mag bi waxoon ne kon bu yàlla te mu wàccub liggéey na nga ko def noonu yi waaw ndax xam nga ba mu koy wax daf ko wax ne ko ni ma leen gërëme noonu laa ko gërëme kon loolu moo sabab loolu yi mu ko sant ne ko dégg nga bu wàcceeb liggéey na nga ko sang ko jullee ko loolu moo indi loolu ndax loolu fekkee nga ko man mi yi nga xamee ni bi mooy bi mu fi ñëwee ba tër bi ba fii mu ne nii de moom lii moom maa ngi ko fekk moom Ngelamu nekkoon jàmbaar lool nekk ku làq ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ba taxoon mu boole ko ak Serigne Daam Abdourahmane Lo gannaaw taxawaay bi nga xam ne nii taxawee nañ ko ci muy lépp loo xam ne nii dañu koy defal doomu aadama gannaaw bu génnee àdduna moom jëmm ji di Ngelamu am na ko ki nga xam ne nii moom moo koy nettali nag bokk na ci nga xam ne nii teewoon nañu xew-xew boobule. yeneen fas yi nga xam ne nii kon dañu ko baaxoo gis bëri na ci loo xam ne nii bokkule wuñ ko woon ak Ngelamu. fas yaade yi de li ma ci jàpp man mooy xam naa ne day moom ngexal gii nga xam ne du ko def doom fas yaade yi duñ ko def taxawaay bii nga xamee ni bii dana ko taxaw lu yàgg itam wax dëgg yàlla ak ñàkk ngexal gii muy def wax dëgg miinuma ko ci fas yi lool bëriwut ci lool ndax bu fekkee fasu jigéen la bu gisee fasu góor dana ngexal ngir moom waaye moom day dara mënu ko tax a soppi ko ci lii mu taxaw nii mu mel nekk na fi ba nii mu fatu de musuma gis ci moom wenn melo nag woo xamee ni bi melaw fas yi doomu aadama yii déedéet gisuma ko mu def ko de wenn melaw daal la am Ngelambu la dafa jébbu doogu maanaam jébbu doogu dafa jébbu doogu maanaam mooy bi ci jébi waaw lu weexoon la wala lu weex la lu weex la ñeenti tànk yi dañoo weex mooy jébbu doogu ñeenti tànk yi dañoo weex. ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wax nañu ne am na yeneen fas yoo xam ne nii jot naa ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ni doon na ko liggéeyal ku tedd ki waaye Ngelamu gii nga xam ne nii fi la ñëwoon di fi def gëstu nag benn la ca yooya ñu di ko wax Ritwaan. sëñ bi dafa yoroon ay Ngelamu yu bari xanaa. wax nañ ne yoroon na ko de waaw fii daal moom. léegi nag bii fi nekkoon mooy. bii rek moom moo fi newoon moom. ngooñ ak pepp. ak café yooyu daal dana ko jëfandikoo
ci kaw Baye Mbaye ne ko jëfandikoo lii waaye keneen du ko def da moom rek de du ngeexal du def leen. kafe gi moom lan moo taxoon ñu koy jox dañoo xamoon ni. moom jëmmi nit la woon rek. jëmmi nit la woon. ok jërëjëf kon ñu ngi leen sant bu baax ci dalal gi ak it yaatal gi ak li ngeen fi dénk te muy loo xam ne ni ndonal jullit ñëpp la ak it di leen ziyaar bu baax ci gis ngeen ko gis rek ba noppi topp seen tànki waajur yi taxawu ko ci bi mu fiy nekk yéen ngeen di ko taxawu gannaawam di ñaan sunu borom yàggal leen fi. jëmu ji di Ngelamu ñoo ngi ko denc ci dëkk bu sell bii di Touba ci gox bu ñuy wax Ndamaatu mu nekk gox boo xam ne nii ci yooyu jamono nekkoon na ci kilifteefu Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne nii moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba dénkoon jàmbaar joojule di Ngelamu. gox bi nag ay nit dañuy bàyyi ko fu nekk ngir ñëw di ko nemmiku waaye itam nag di ko ziyaare waaye di fi sàkku sax ñaan. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di rafetlu ànd gi ngeen di wéy di ànd ak ñun ci internet bi ci toubamourides.com tey nag ñu di leen jox dox daje ci beneen jataay découverte gannaaw ñaari xaaj yu am solo yi nga xam ne nii ànd nañu ko ak yéen ci découverte bi ñu amal ci Ngelamu nekk jàmbaar nekkoon liggéeyaakoonu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk ku Serigne bi gërëm itam dégg ngeen ko ci biir reportage bi nekk koo xam ne ni dañu koo teral ndax mboolem li doomu aadama li am na ko ni ñu taxawoo doomu aadama itam noonu lañu ko taxawoo gannaaw bi mu génnee àdduna wuy ji suñu borom mu nekkoon lu am solo loo xam ne ni mbokk yi dañ leen ciy gërëm di leen ci sant di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun xanaa di leen jox dox daje rek ci beneen jotaayu découverte leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. وغاني الباقي سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم ينهني ما بان الله فضلا ولا اله الا الله يقودني بالانتهاء ينسمني من كان لي ولي زمني جاءت ربي بلسان عربي جراني عاد وتابت قربي نزع الإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي نزع للنور لسان والكتاب أزمان قمة لدى الكتاب تجل ما ثبت للمصرفين أنا يميني أنا زعلان الضيف هداني الله وزعلان إلى سواه بيعبد المهين. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi nga xam ne nii yéen ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen feeñalati mbégte mi nga xam ne nii am nañ ko ci ànd ak yéen suñu jataay bi ñu dippee découverte nag ni ñu leen ko waxee woon di dañ di dox ay jéego di gëstu ci mbirum Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba la suñu dëkk yi nga xam ne nii moom moo ko sancoon waaye fépp foo xam ne nii bàyyi na fa ay jeexit ñu teg fa suñu tànk ngir gëstu fa ci kaw noonu nag tey ci la ñu ñëwee fii ci Touba ci gox bu ñuy wax Ndamaatu
Ndaamaatu nag ñu ñëw ci barab bu mat a bàyyi xel muy jàmbaar di liggéeyaa kon boo xam ne nii àndoon na ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ci liggéey bu sell boobu mu doon amal di ko defal kilifaam sunu sang Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. kooku nag buñ ko waxee moom moo di ngelamu nag moom moo di daamar ji Serigne Touba daan àndal mu di loolu ñuy wax fas wi nga xam ne kon moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba daan àndal liggéey boobule nga xam ne nii ànd na ak Serigne bi ci ay gox yu bëree bëri. fas woowu nag teral gu ko suñu borom teral gu ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba teral wala ngërëm lu mu làq ci ku tedd ki tax na ba fii ñuy wax nii loolu day feeñ ci ay mbiram. tey fii ñuy taxaw di àddoo fi lañu ko def mu nekkoon lu am solo lan mooy taarixam nan la ñëwee ci sëñ Touba ak lan moo sabab ñu denc ko fii Touba ba léegi ay nit di fi teew di nemmiku barab boobule di ko ziar ci kaw loolu ci la ñuy ànd ak yéen découverte. lillahi rabbil lazi xad jaadali bi hudaab kulli xadiman liman taqdimuhu hidaab. Ngelamu moom mooy daamar ji nga xam ne nii moo àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba liggéey bu sell bi mu doon defal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. fas woowu nag gannaaw bi ci sëriñ bi amee yitte ci la jox ndigal kenn ci mag ñi ngir ñu dem wuti ko ci kaw loolu nag jaar na ci ay gox yu wuute ci biir réewum Sénégal sëriñ Mor Sànqe mi di ñu jox cosaan li bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoo daan saytu fas wi sëriñ Mor Sànqe. bismillah maanaam bi nga xamee ne yebal na ngóor mu wuti Saloum di raas di seet ci kër yi di xam nga booy wut lu mel noonu fokk da ngay xaw a bañ kumpa da ngay béree jaale. ndax loolu ci ndigalal Sëñ Tuubaa la woon. loolu yi mu ko defee woon. moom ngóor si bi muy dem di wuti loolu. waaw ci ndigalul Sëñ Tuubaa la ko defee. moo ko yebal. waaw. moo ko yebalee njaaree mu dem Saloum di wër ci kër yi di bañ kumpa di def koo xamee ni bi daal da ngay man muuge li ñuy wax man muuge da nga koy def ndax boo dee raas loo xamee ni bii li ngay raas xamoo fu mu ne te it mënoo koo ñàkk am fokk nga sonn. dem na fi barab boo xamee ni bii ba mu fa demee kër gam dem dafa xaw a taq dafa nekk di ko buub di ko bale ba kër ga set muy bale di bale ci biir kër gi ba mu set boroom kër gi ne ko ah moo yow ndongal yi yow foo bàyyi ko mu ne ko ah man de maa ngi bàyyi ko fii ci weti Bawol mu ne ko yow de wax dëgg yàlla ku mel ni yow de xam naa doxagul ba ñëw fii de mu ne ko ah waaw man de ki ma fi yabal si day may itam danaa bëriwut ku mu yabal fii ci barab bii ne ko de nga ma bi ma ñëwee ba tolloog sa koñu kër gi dafa am lu ma fi xelmati loo xam ne méngoo nag la ma ku baax ka wax ne ma daal moom laa bëgg nga wut ko andi ko te it yetti fukk laa koy jënde yetti fukk laa koy jënde du ko ëpp du ko yées waaw nee na mu nekk fa di waxante góor gi ba góor gi ne ko léegi kii nga bëgg ni nga ko bëggee mu ne ko boo ma ko dee sarax mbaa nga di ma ko may mbaa nga di ma ko jaay loo ma ci def rek mu ne ko jaay gi de moom danaa la ko mën a def mu ne ko danga ma koy jaay mu ne ko waaw mu ne ko bisimilaay mu ne ko loo ma koy jaayee mu ne ko fanweer de laa la koy jaayee waaw ñu ne ko fanweer nga ma koy jaayee mu ne ko waaw mu daal dindi fanweer bi daal ko koy jox
mu ne ko nag léegi kon day daamar ja day moom ma nga ne xanaa moo wutu buum defal la ko ci nga téye ko ba fa ngay jëm ndongo la daal di def noonu mu jox ko buum ji mu def ko ci baat fas wi xam nga fas wu ndaw day bari bërti bërt waaye nee na may naxanteeg moom rek ndànk bañ génn kër gi may naxanteeg moom ndànk bañ génn kër gi nee na may defi pexe rek di defi pexe rek ba am lu ma dimbale ma am fu ma ko teg ba ma ko fa tegee di dawal no maag loola nuy daw ba ak si Mbàkke ma ne saam xel day leemu dal nee na ma dal di wàcc wommat ko moo ko wommatee mu nangu ma dox ak moom ba nu génn xuru Mbàkke bi ma daldi ne léegi kat bu ma yeboo daal di wut nag léegi feneen fu ma ko teg ndax njaareem xaw na fee sori nee na may naxante ba yàlla dogal ak wata romb ma fa ma taxawloo ko mu taxaw ma ne ko sëñ bi de man jëmm ji de dama bëggoon ku ma ci dimbale ba ma yóbbu ko njaareem mu ne ko njaareem mu ne ko waaw mu ne ko mu ne ko jëmm ji de fi mu ne nii moom boroom day moo ma ko yónni mu ne ko boroom ban mu ne ko boroom njaareem Sëriñ Tuuba mu ne ko Sëriñ Tuuba la ko yónni mu ne ko waaw mu ne ko waaw kon fexeel bañ teg ko ci ñu defi pexe ba dugal ko mu dugg toog ak moom téye buum bi nee na ñuy di daw ba ak si kër gu mag mu ne ko fii lay wàcc waaja daal di wàcc ak façon ni boobu mal wu dër rekk la nee moo daal di wàcc daal di womat ba dugg kër gu mag ba dugg ci biir kër sëñ bi yàlla dogal mu àgg bi mu àggee di fexe ba am fu mu ko wékk gis sëñ bi ne ko Mbàkke dem naa ba ñëw mu ne ko waaw la ma la yónnee woon ba am nga ko bokk mu ne ko waaw moom de am na lu ma am de ndax sëñ moom boo koy wax danga koy wax lu wóor loo xamee ni bii moom boo ko gisee dana daal di xam li ko tax a jóg biñ ko waxee sëñ bi daal di jóg ànd ak moom ñëw ba gis ko wër ko xool ko ne ko ak sa nii de laa ko bëggee woon. moom Ngélémou gannaaw bi mu nekkee ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ba làq ngërëmam Serigne bi daf ko gërëm waaye nag boole ko ak Serigne Dame Abdourahmane Lo boole ko itam ak yeneen i mag ci yoonu murit ku ci mel ne waajuru Serigne Mor Sànq mi nga xam ne nii moom moo ñuy nettali xibaar bi. gannaaw loolu nag ci la ñibbisee ci dëkk bu sell bi di Touba waaye am ay digle ak dénkaane yoo xam ne nii Serigne bi daf koo dénkoon Serigne Dame Abdourahmane Lo ak mboolem mag ñi daan saytu Ngélémou ñu teewluwaat ci Serigne Mor Sànq. ndaw si muslim yi tey moom la woolu boobu moo ñoo nekk fii ci daara ji booba daara la moom sama baay ñoo fi nekk sama baay tudd Babacar Mademba Sànq moom mu tudd Babacar Kanji sëñ bi woolu maam sëñ Daam ci Daaru Alim loo mu waalu ko mu ñëw moom demee yàllaate mu fanaan mu yendu fanaan ba guddi
Baye Mbay sëñ bi wax ko lii nga xam ne moo ko tax a jóg ñu ànd mu ne ko kaay ñu dem ma woon la ko sëñ bi ànd ak Baye Mbay sëñ bi ànd ak maam sëñ Daam ñu ànd dem ba fa fasoo mu ne ko Abdourahmane mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahmane mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahmane mu ne ko Mbakke mu ne ko Abdourahmane de jëmm ji laa lay wooye jëmm ji moom laa lay wooye mu ne ko waaw Mbakke mu ne ko jëmm ji moom laa lay wooye jëmm ji nag gan la fi waaye gërëm naa ko ndax li nga xamee ne bii moom laa bëgg te di ko wut te di ko liggéey moom mii dimbale na ma ci jàppale na ma ci moom laa lay wan bëgg nga saytul ma ko toppatool ma ko ñi nga xamee ni laa leen gërëme yéen ñii de suñ daam ak say kem ni ma leen gërëme xeesa ak ñooyam ni ma leen gërëme nii laa ko gërëme de jëmm ji gërëm naa ko de muy kan jëmm yooyu jëmm yooyu mooy ngelambu mooy fasu yi mu ne ko waaw mu ne ko léegi nag dama bëgg nga yóbbu ko boo demee ba kër Balla boo fii kër Balla rek lañ koy wax fii mooy ndaamaatu waaw boobu kër Balla lañ ndaamaatu gi pëliyee ko ci ñoo ko tudde bu ñu suppoo jaar fii dem ci dëkk bi ñu ne fu ngeen bàyyi ko ñu ne ko ndaamaatu loolu moo indi ndaamaatu ji waaye kër Balla moom lañ ko daan xam ko njëkk moo doonoon dara ji yàlla ate mu ne ko waaw fere yi fi nekk yaa ma doy ci yor ko dama bëgg nga yor ko ñi ma leen gërëme laa ko gërëme mu ne ko ma ko yoral bu baax yor bu baax a baax maam sëñ Daam daal di woo Baye Mbay Kanji mooy bàyyi soxna si mu ne ko mu wuyu ko boobu mi ngi fii ci daara ji ñu wuyoo ñu jottali ko ba mu agsi mu jaar daara wàllim ñu wax ko ñu ne ko ma nga ca daara ja mu door a agsi bi mu ñëwee dégg nga maam booba timis si sax fëkk na yàlla ate bi nga xamee ni bii loolu am na bi mu ko waxee rek moom booba la ko fa daal di weesu moom daal di wii uti njaareem dem na njaareem ba booba laa xam naa ci waxtu xam nga nun booba dandu mën a takk yooyu waaye booba xam naa guddi na lool ni mu dem tëdd ca buntu jàkka ja ba mu tëddee ci buntu jàkka ja ba nga xamee ni bii waxtu yi natt yooyu sëñ bi def jot na sëñ bi daal di jóg daal di ñëw jiit léegi maam sëñ Daam bi nga xamee ni bi agsi na ba ci bunt bi fekk mbay mii tëdd mu ne ana kii góor bi yaa ngi jële daal di jàll moom maam sëñ Daam ne ana kooku ana kii ku mu ne ko Babacar mu ne ko Babacar mu ne ko waaw mu ne ko am nga yitte de waaye baax na ñu daal dugg ci biir nekk ci biir ba waxtu wi kii ba mu mat ñu génnaat biñ génnaatee sëñ mag bi daal di jàll maam sëñ Daam ne ko Babacar kaay mu topp ci moom ñu ànd ba àgg fa nga xam ne fa lañ ko yeewoon maam sëñ Daam ne Babacar mu ne ko loo mu ne ko Babacar mu ne ko loo mu ne ko Babacar mu ne ko loo mu ne ko ndigal de moo ma fi jot
ma di leen ko jotal. dama bëgg nag ndigal lii ma leen digal. ñor na ñor goo xamee ni bii ci ki ma ko digal ak man mii mu ma ko digal. nim ma ñore na leen ñore. na leen digal li ñore. te it taamu leen ci fere yi moo waral sax ma wax leen ko. léegi ma bëgg nga yóbbu ko soo demee ngeen yoral ma ko. sëñ bi nee na ko nag sëñ bi nee na ko sëñ mag bi nee na maam sëñ daam du ngexal. te itam daal aldiwut daal. mu wax ko. mu ne ko nag Babacar yeewil yóbbu. bi mu ko yeewee am na ay yére yuñ ko takkaloon. waaye da ko womate njaareem. ba agsi Daaru Alim. bi mu agsee Daaru Alim. dañoo tekki yére yi. mu indiwaat jëmm ji. jëmm ji bi mu ko indee fii. ci ngelamu fii ñu naan ko ngelamu ba tax ñuy ngelamu. bi mu ko fi indee ak gisa fi nam yàllaate mu ñëw bi mu ñëwee sama baay daa di koy taxawal biñ taxawee mu ne ko Baye Mbaye ne ko kon de xanaa dañ koy wutal fii ab barab boo xamee ne bii li muy def da ko foofu la koy def. sama baay daal di futti ko daal koy gasal yeer mu mag. mu mag a mag a mu yaatu. wut ab tax lu mel ni tax. fas yéene lépp loo xamee ni bi war naa mën a bàyyi ko ci moom lu ne rek dañ koy taatan def ko ci biir pax bi. gannaaw ba Serigne Touba wooloo Serigne Dame Abdourahmane Lo ñu woolu Serigne Mbaye Kandji ak Serigne Babacar Sankhé mi nga xam ni moom mooy waajuru Serigne Mor Sankhé mi ñu seqal jataay bi fa la ñu jëlee ngelamu ca dëkkub Njaareem indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci ndigalu Cheikh Ahmad Bamba. ngelamu nag am lu bari loo xam ne yi wute na ko ak yeneen fas yi daan jëfandikoo café waaye tamit yeneen yu bari yoo xam ni daana ko doxe mu di doxalinu yéemoon sax mag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko daan saytu. Serigne Mor Sankhé am na lum ñu ci xibaar. ñu nekk ca loola ñu yeew ko. ku baax ki waxoon na ko ne. waxtu woo xamee ni bii am nag soppi ko. dana leen ko won da ngeen ko xam. ndax du bari ab ngexal du bari ab woote du bari ab lenn lu dul dégg nga maam day taxaw ba mu yàgg rek. léeg-léeg mu góor waaye góor bi du yàgg te it du sore du jege. du jege de. bu ngeen gisee nag mu soppiku nag ci melo yooyu. bu ngeen yeboo ngeen di ko bàyyi xel. lépp mu waxaale ko Baye Mbaye. Baye Mbaye dikk fii bii nga xamee ne bii ñëw nañ fii ba toppatoo barab bi. ba defal ko nii bi juróom-ñetti koñ la woon. nii bu mag lañ ko takkaloon. mu ne ci ba foofu fii mu nekk nii niveau bii. ba fii mu nekk nii génn ko. ba mu jógee Njaareem ba ñëw ba fii. nii bi ba mu ci nekkee ba fii mu ne. niveau bi génn ko. bi nga xamee ne bii loolu am na. ñu yeew ko fi. ndey muslim yi. daanañ dem di rooti teenub kër ñang bii. danañ fi fanaan moog sama ndey danañ fi fanaan dégg nga maam daanaka ak bagaan duñ ko fi am mbaa cale yem. waaye fi mu ne nii loolu doonte xam nañ mar na wala marut. du tax fi mu ne nii ku ko ak si taaj ko. mu daal ciy def gémmiñam du ko def de. li feeg Baye Mbaye dikkut ne ko bisimilah du ko laal. ak lu mën a doon na.
bu ñëwee moom moo koy wax ne ko bisimilah mu daal tàmbali bu dee naan mu naan bu dee lekk mu jox mu lekk waaye kenn déedéet nekk na fi ba ni mu wàcc liggéey loolu moom mosu koo nangu moom du ngexal du def dara taxaw rek wala li waa saxbi sawil xalaayeen mata janul xaamil sifaayim haasa wa inni yawma suu aw jahim mubtaxiyan aw na mujibi dahim. loolu kon di firndeel ne Ngelamu moom ku déggoon ndigal la rawatina kàddu yu daan bàyyikoo ci mag ñi nga xam ne nii ñoom la ko Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba boole loon waaye nag ngërëm li nga xam ne nii Serigne bi gërëm na ko nekkoon na lu fes lool ndax gannaaw bi mu fi bàyyikoo wuy ji suñu borom dañu ko waajal lépp loo xam ne nii danañ ko waajale ab jullit ba yegg ci sax jullee ko waaye denc ko ci barab bu sell bi di Touba Ndamaatu fan la jaar ba àgg foofu yëpp ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni moom la ñu fas yéene seq ak yéen ci biir découverte ci lañ leen koy leerale ci ab fàttali nag Serigne Mor Sànqe mi nga xam ni moom la ñu seqal jataay bi bokk na ci ñi nga xam ne nii ñoom ñoo daan toppatoo fas woowule ba seen génn àdduna sax teewe na ko Serigne Daam Abdourahmane Lo itam moom moo ko jullee mbokk yi ñu di leen jox dox daje ci ñaareelu xaaju découverte ci toubamourides.com ci lépp loo xam ne nii xibaar la bu bàyyikoo ci Ngelamu fii ci Touba Ndamaatu. makaana ma naxaafu min sarri niqam wa balana al aadaba wal masaaya wa kuufana faati war rasaaya wa balana irsalataati wa kuufana kasala fil awqaati leen amaloon ca Ngelamu barab bi ñu leen di nuyoo ci ñaareelu xaaj bi waxoon nañu leen ko ci xaaj bu njëkk bi moo di fas wi àndoon ak Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba maanaam daamar ji nga xam ne nii kon moom la Serigne Touba àndaloon liggéey bu sell boobu mu doon def gannaaw ngërëm loolu ko Serigne Touba gërëmoon boole ko ak Serigne Daam Abdourahmane Lo ak yeneen i jëmm ba fii nii ay mbiram di wéy di feeñ askan wi di bàyyi ko fu nekk di fi teg tànk di ci gëstu tax na Touba Mouride ànd ceeg yéen ci ñaareelu xaaj bi kon du ñu def lu ànd ak yéen ci ñaareelu xaaju découverte ak Ngelamu. wajjahtu wajhi liman takrimuhu baana fi sahri mawlidi man fil bahri rabbaana. Ngelamu nekk liggéeyaakonu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba bu làq ngërëmam loolu nag dafa feeñ lool ci ay mbiram. gannaaw tegtal yi nga xam ne nii ku tedd ki joxoon na ko mag ñi ko daan saytu ci njiitul Serigne Daam Abdourahmane Lo ngir fi nga xam ne nii fa la war a wujjee boromam bañ ca accès nag mu nekk loo xam ne nii lu feeñ lool la ki nga xam ne nii fekke woon na ko moom moo ko leeral. waaw maanaam bi nga xamee ne bii loolu dafa taxaw ba nga xamee ne bii yàllaate na yor bi dër mu góor ba yàlla te dégg nga mu góor ba maanaam daanaka tisbaar di jot mu jóg noonu yi ma la ko waxee ak jur bu fekkee dégg nga moom daraa ko gaar te loola war a tane ci moom bu góoree bu jógee dana yëlbu moom day ba mu jógee yëlbuut waaye nag taxaw na fa ba takkusaan suuf mu door a àgg at suuf daal di góor sama baay mbay daal di woo sama baay ne ko kaay seet man kat fi mu ne nii moom ca yor ba fi mu nekk nii kat moom dafa ma xaw a jaaxal ndax góor na fi yaari yoon waaye bu ci nekk da nga bu ci ne dafa jóg te bi mu jógee
yëlbuwut defu dara te mi ngi nii taxaw rek nes tuuti jant bi soo ñuy wàcc julli timis mu àggaat suuf bi mu àggee suuf dafa daal di tàlle tàllal ay cëram ay tànkam sama baay ne lii nag de moom gan la moom sëñ bi de waxoon nañu neen waxtu woo xamee ne bi gisu ngeen mu soppiku na ngeen daal di dikk Daaru Alim wax ko sëñ Daam digaloon naa ko ni nga xamee ne bii ni la ko war a def bi yàllaatee mu def noonu ma yaakaar ne nag fi mu ne nii moom daal day noppalu li nga xamee ne bi yàlla dagal na loolu am mu daal ne sama baay gannaaw noppalu na de te li ma sëñ bi waxoon li ma sëñ bi waxoon def ni ma woon boo demee soo xamee ni bii de loolu yi nga xamee ni bii moom la doomu aadama yi di def mu yàllaate muy dox ba àgg ca ba def ko na nga ca dem boo demee nga taxawu ko ni ñuy taxawoo doomu aadama nga sang ko sang ko jullee ko ñu denc ko ba nga xamee ni bi dem na ci Daaru Alim wax ko maam sëñ Daam maam sëñ Daam dafa topp guddi yi ñu ñëw bu ñëwee ñu daal di defar loolu ñu defe ko noonu ba mu àgg mu ne waaw ku baax ki day lii di la joxoon ndigal maam sëñ Daam Abdourahmane Lo ñu itam lii la ma joxoon ndigal ne ma na ngeen ko taxawu bu ngeen ko taxawoo ngeen gis da ngeen gis ak soppiku ci moom boo xamee ni bii bu àggee ci war a matal dana ko feeñal loolu wane woon na ko kon nag dañ koo taxaw waajal ko ni ñuy waajalee waaw ni ñuy waajalee doomu aadama nga xam dañ koo sang ko jullee ko laa sëñ Daam moo ko jullee waaw sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jullee ndax moom la ko sëñ mag bi waxoon ne kon bu yàlla te mu wàccub liggéey na nga ko def noonu yi waaw ndax xam nga ba mu koy wax daf ko wax ne ko ni ma leen gërëme noonu laa ko gërëme kon loolu moo sabab loolu yi mu ko sant ne ko dégg nga bu wàcceeb liggéey na nga ko sang ko jullee ko loolu moo indi loolu ndax loolu fekkee nga ko man mi yi nga xamee ni bi mooy bi mu fi ñëwee ba tër bi ba fii mu ne nii de moom lii moom maa ngi ko fekk moom Ngelamu nekkoon jàmbaar lool nekk ku làq ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ba taxoon mu boole ko ak Serigne Daam Abdourahmane Lo gannaaw taxawaay bi nga xam ne nii taxawee nañ ko ci muy lépp loo xam ne nii dañu koy defal doomu aadama gannaaw bu génnee àdduna moom jëmm ji di Ngelamu am na ko ki nga xam ne nii moom moo koy nettali nag bokk na ci nga xam ne nii teewoon nañu xew-xew boobule. yeneen fas yi nga xam ne nii kon dañu ko baaxoo gis bëri na ci loo xam ne nii bokkule wuñ ko woon ak Ngelamu. fas yaade yi de li ma ci jàpp man mooy xam naa ne day moom ngexal gii nga xamee ne du ko def doom fas yaade yi duñ ko def taxawaay bii nga xamee ne bii dana ko taxaw lu yàgg itam wax dëgg yàlla ak ñàkk ngexal gii muy def wax dëgg miinuma ko ci fas yi lool bëriwut ci lool ndax bu fekkee fasu jigéen la bu gisee fasu góor dana ngexal ngir moom waaye moom day
dara mënu koo tax a soppi ko ci lii mu taxaw nii mu mel nekk na fi ba nii mu fattu de musuma gis ci moom wenn melo nag woo xamee ni bi melaw fas yi doomu aadama yii déedéet gisuma ko mu def ko de wenn melaw daal la am ngelambu la dafa jébbu doogu dafa jébbu doogu maanaam mooy bi ci jébi waaw lu weexoon la wala lu weex la lu weex la ñeenti tànk yi dañoo weex mooy jébbu doogu ñeenti tànk yi dañoo weex. ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba wax nañu ne am na yeneen fas yoo xam ne nii jot naa ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ni doon na ko liggéeyal ku tedd ki waaye ngelamu gii nga xam ne nii fi la ñëwoon di fi def gëstu nag benn la ca yooya ñu di ko wax Ritwaan. sëñ bi dafa yoroon ay ngelamu yu bari xanaa. wax nañ ne yoroon na ko de waaw fii daal moom. léegi nag bii fi nekkoon mooy. bii rek moom moo fi newoon moom. ngooñ ak pepp. ak kafe. yooyu daal dana ko jëfandikoo. ci kaw Baye Mbaye na ko jëfandikoo lii. waaye keneen du ko def de moom rek de du ngeexal du def lenn. kafe gi moom lan moo taxoon ñu koy jox dañoo xamoon ni. moom 2 minutes la woon rek. fan 2 minutes la woon. ok jërëjëf kon ñu ngi leen sant bu baax ci dalal gi ak it yaatal gi ak li ngeen fi dénk te muy loo xam ne ni ndonal jurit ñëpp la ak it di leen ziyaare bu baax ci gis gi ngeen ko gis rek ba noppi topp seen tànki way jur yi taxawu ko ci bi mu fiy nekk yéen ngeen di ko taxawu gannaawam di ñaan sunu borom yàggal leen fi. jëmu ji di ngelamu ñoo ngi ko denc ci dëkk bu sell bii di Touba ci gox bu ñuy wax Ndamaatu mu nekk gox boo xam ne nii ci yooyu jamono nekkoon na ci kilifteefu Serigne Dame Abdourahmane Lo mi nga xam ne nii moom la Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba dénkoon jàmbaar joojule di ngelamu gox bi nag ay nit dañuy bàyyi ko fu nekk ngir ñëw di ko nemmiku waaye itam nag di ko ziyaare waaye di fi sàkku sax ñaan. jërëjëf mbokk yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di rafetlu ànd gi ngeen di wéy di ànd ak ñun ci internet bi ci toubamourides.com tey nag ñu di leen jox dox daje ci beneen jataay découverte gannaaw ñaari xaaj yu am solo yi nga xam ne nii ànd nañu ko ak yéen ci découverte bi ñu amal ci ngelamu nekk jàmbaar nekkoon liggéeyaakoonu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba nekk ku Serigne bi gërëm itam dégg ngeen ko ci biir reportage bi nekk koo xam ne ni dañu koo teral ndax mboolem li doomu aadama li am na ko ni ñu taxawoo doomu aadama itam noonu lañu ko taxawoo gannaaw bi mu génnee àdduna wuy ji suñu borom mu nekkoon lu am solo loo xam ne ni mbokk yi dañ leen ciy gërëm di leen ci sant di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun xanaa di leen jox dox daje rek ci beneen jotaayu découverte leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. وغانيا باقي سبورا تجارتي لديه لن تبورا لم ينهني ما بان الله فضلا ولا اله الا الله يقودني بالابتهاء ينسمني من كان لي ولي زمني جاءت ربي بلسان عربي جراني عاد وتابت قربي نزع الإسلام عند قربتي لدى الجزائر منير تربتي نزع للنور لسان والكتاب
أزمان قمة لدى الكتاب تجل ما ثبت للمصرفين أنا يميني أنا زعلان الضيم هداني الله وزعلان إلى زواج يا عبد المهيم